Assalamu alaikum, je parle au nom de tous les jeunes de Mbacke ñi nga xam ne Mbacke lañ dëkk man ñooñu laay wax man leen taas leen seen carte d'identité yi ñëpp ñu votel àndandoo votel Ousmane Sonko macha allah booy bu jub la dafa jub moo tax Mbacke ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko sopp may wax ci Macky Sall mosuma neex Macky Sall franchement ay affaire am dafa yéex depuis Allemagne laa jóge ñëw Sénégal mais y a rien du tout. ku jóge Allemagne. suukar 700 francs ci dëkk loolu métti na. kan moo jóge Allemagne. Allemagne laa dëkk Allemagne laa jóge. noo tudd yow d'abord. maa ngi tudd Madické Fall Togolais Sprichwörtliche Deutsch und die Deutsche ist meine Lieblingssprache. Guten Tag. Wie heißt du? Ich heiße Bob. Du in Deutschland, ich wohne in Kiel. Allemagne rek laay laaj. li nga doon wax ko indi si bopp gaawal. man de Macky Sall. say mbir dafa yéex trop. te ñun soxlaatuñu la waaw Ousmane Sonko moo fi ne Ousmane Sonko moo fi ne. yow Sonko falo loo bëgg mu defal la Ousmane Sonko su falo li ma njëkk a def. li ma xam naa li nekk sama xol bi. li non am nga loo waxoon ni bu faloo loolu nga bëgg mu defal la ko. waaw su faloo. bëgg naa mu daal di may def li nga xam ne loolu mooy président des fous. président des dof. mu def la président des fous kon na ngaa dof yow. damaa doful. wér naa Ousmane Sonko yaa ngi ne wér naa